waaye nag daa am bis ci mujjug sëñ bi sax la ma wax ci njaareem sëñ bi toog bis ba yàgg mu ne bismillah suñu borom de xamal na ma ne inam na Abdoulaye di li muy baax seytaane ngi koy jéem a romb mi ngi koy jéem a jéggi di ma fekk si fii waaw mi ngi koy jéem a jéggi di ma fekk si fii inam na Abdoulaye waaw sëñ Moussa Gueye ma ne cel di ko dégg mu ne waaw ma ne ko léegi nag mu ne suñu borom bi sëñ bi waxee loolu dane waaye nag suñu borom xamal ne ma kon de béye boo nga daal di seet geneen goo doxalewaat sama diggante yow ak sa digganteeg moom defal geneen gaaw te daan neen sëñ Moussa Gueye nee suñu borom nee na ko nag sëñ bi nee na suñu borom xamal ne ma te jóg na nag waaw Iblis jóg na kat jóg na léegi nag bi mu ko waxee loolu nag nee na sëriñ bi daal ne cas xalima gi daal di kon gannaaw Iblis jóg na moom bismillah kon nag ma daytu bi la wax may wii naa du ma fa taxaw xoolal moo tax waaw moo tax xasida yi neexut a xam de dem naa sanre bismillah ma daytu bi la wax kon dem na nee na bi mu ne cas xalima gi tàmbali bind ca baaga daal di commencé ba allainu yaa isan ka xirdi li xayri zaati baakiyan bi tardi xoolal sëñ bi kon ni kii jóg na moom mu jóg ne ko yow doo agsi yow du ma sama rom ba allaynu yaa isan ka xirdi waaw dëpp na dëppal yow nga mel ne golo da ko xas ko da koo xas yow golo gi yaa isan ka xirdi li xayri zaati baakiyan bi tardi mbaagaa ngoog ba mu ca teg mooy saaqallahiina li siwa saati alxafis yafiru min tafakkurin ma allafis yàlla daqal na dem seytaane na fi jóg man kay bu ma jege fenn jógal fii ci saay wax ak saay jëf li si waa saat yafiru min tafakkurin ma allafis léegi nag ba muy de way ba way ba siin ba ca miim nga ba ca mën a xawoo suñu borom ne ko jóg na te lee mu agsi de ma xam mi ngi ci miim gi mu tëb laaxee ga tëb ma daytu ko dem ca xef ga moo tax xasida